bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi laabiri bu am njariñ la. suñ bi sax noonu la waxee ci njëlbeen gi ba mu ne bismillahi rahmani rahim dajee teg nasihatun nafia. laabir la boo xam ne daa jëm ci koor jullit bi na mu war a dunde weeru koor bi. moom nag mat naa bàyyi xel lool ndax sëñ bi daa yàgg wax lool ci ay téere yu bokkut ne koor moom tëkkuwul ne rek mooy ñàkk lekk ak ñàkk naan. xëy suba lekkoo naanoo ba ngoon jot loolu rek nee na du woor. moo tax mu ne bari nga gis ku def noonu ànd ak mbooloo ma def noona xëy lekkut naanut te kooram googu ab xiif doomu ngu la ciy jële waaye du ci amee dara. laa biire bi mu indi nag loolu tax kon moo tax bàyyi xel ba jullit bi ak kooram lépp wér lépp rek ànd ak teggi nag ci anam ga ko yàlla taamoo. daa njëkk a tàmbali ne xam leen ne kat mooy yàlla moom dañ koo tere ci weer yi yëpp lañ tere mooy yàlla waaye nag weeru koor da caa rawati da caa gën a feddali ko. xam leen daal mooy yàlla lu ñu tere la ci weer yëpp waaye ci weeru koor lañu ko gën a tere. daan ne jël nañ ci yenn ci boroom xam-xam yi ñu wax ne bu ëllëgee bis penc danañ indi ab jaam ngeen gis malaayika yi di ko dóor yu metti mu daal di jàpp ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi laaj malaayika yi ne leen kii moom lu mu def ban bàkkaara def ba ngeen koy dóor nii. malaayika yi ne ko moom mii kat daa fekke weeru ramadaan daat ci mooy yàlla loolu waral ñu koy dóor nii. bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy bëgg a ramu bëgg koo tinu. malaayika ne ko Muhammad kii kat ramadaan la joteel ramadaan la xulool moo ko kalaame. ko defee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne man de sama yoon nekkul ci koo xam ne ramadaan la joteel. ku jotee ramadaan daal moom set naa ci ma wecc sama yoon du nekk ci moom duma ko jéem a sax tinoo garam mu dolli ci ne dañoo nettali ne daa am benn jaamu ko du xërëm boo xam ne daa mas a gis doomam muy lekk ci bëccëgu ramadaan te booba am jullit ñi fa toog daal koy dóor ko ne ko doo sàmm war may jullit ñi toog daal koy tere lekk gi dóor ko ne ko doo sàmm war may jullit ñi toog. fa yàlla dogal nag moom jaamukatu xaram boobee mu faatu ca semaine booba. ba mu faatoo am benn borom xam bu mag bu dëkkoon ci dëkk ba daal koy gént ci ay nelaw gis ko mu nekk ci aljanna yi mu daal di jaaxle ne ko ci biir gént gi ne ko yow kat xanaa nekkoo woon ab jaamukatu xaram lu tax nga tàbbi aljanna. kooku ne ko man daal bi may bëgg a faatu yàlla daf ma terale lislaam ngir warmaal gu ma warmaal weeru koor wi noonu daal ma jëflante woon ak sama doom ja dóor ko ne ko sàmmal war ma jullit ñi woor loolu tax may bëgg a génn àdduna rek yàlla terale ma lislaam. mu teg ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne bunti asamaan ak bunti àjjana dañ koy ubbi ci guddi gi njëkk ci ramadaan deesu ko tajaat ba guddi gi mujj ci ramadaan deesu ko tajaat ba guddi gi mujj ci weeru ramadaan wi. ab jaam bu jullee ci guddi ramadaan
sujjóot bu mu sujjóot bu ne ñu bindal ko ca 1,000 ak juróom-ñaari téeméeri yiw lañ koy bindal ci benn sujjóot bu mu sujjóot. daal di koy tabaxal kër ci àjjana, kër goo xam ne wurusu yaaquut bu xonq lañu koy tabaxe. mu am 2,400 ci ay bunt bu ne am 2 bato yu ñu liggéeyee ci or bu ñu ngañaayale yaaquut yu xonq. su jaam bi wooree bis bi njëkk ci ramadaan rek yàlla jéggal ko bépp bàkkaar ba bis ba ca mujj mu doon it kafaara. te bis bu mu woor bu ne dana ci am pare ci àjjana boo xam ne day am 1,000 bunti wurus, lu mat 2,400 malaayka di ko jéggalul la dale ca suba ba jant so. sujjóot bu mu sujjóot ci guddi ba bëccëg am ca garab ci àjjana goo xam ne ku waroon a aw ca ker ga danga ko dox téeméeri at doo jot fa mu yem. day wax rek rëyaayu garab ga ak ker ga. mu ne waat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ki gëm yàlla bu yeewoo ci weeru ramadaan wëlbati ko bàyyi ko ci wet gi jëm ci wet gi mooy kuy nelaw ba yeewu rek daal di tudd yàlla, malaaka mi ko yàlla booleel danaan ko jugal, yàlla la yàlla yërëm. bu jugee lal bi ci boppam moo koy ñaanal ne ko yàlla la yàlla jox ca lal ya nga xam ne moo nekk ci aljanna ci yàlla tëral. bu solee ab yére ba ci boppam moo koy ñaanal ne ko yàlla la yàlla jox ca koddaay aljanna ya. bu solee aw dàllam it dàll wa ñaanal ko ne ko sa ndëggu de yàlla ko yàlla saxal ci siraat, mooy boo jéggi siraat yàlla sa ndëgg sax ba nga mën a jéggi ci jàmm tàbbi aljanna. su yootoo ndabul jàpp la ci jublu, ndab li ñaanal ko ne ko yàlla nga ko jox ca koppi aljanna ya, mooy naanukaay ya waa aljanna yi naane. bu jàppee nag ndox ma ci boppam moo koy ñaanal ne saa borom sa jaam bii de yàlla nga ko setal ci mboolem bàkkaar yeeg ñaawteef yi. bu taxawee na ci kanamu boromam di julli, fa muy jullee moo xam néegam la wala jàkka ja, moo koy ñaanal ne ko borom day sa jaam bii buñ ko dugalee ci bàmmeel yàlla nga ko leeralal bàmmeelam te yaatalal ko. bu defee ne yàlla moom nee na day xool jaam bi rek ne ko yow sama jaam bii yow de li la war rek mooy nga ñaan fi mu ne, man li mu war mooy ma nangul la sa ñaan. wa yaqul abdi minka du'a wa minnal ijaaba. nee na ba tey jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nelawu kii woor ak jaamu yàlla la. kii woor ay nelawam ak jaamu yàlla la. ay noom maanaam noyyi muy noyyi ak sàbbaal yàlla la. ak ñaanamit lu ñuy nangu lay doon, bàkkaaramit lu ñuy jéggal lay doon, jëfamit lu ñuy ful lay doon, dañ ko koy fulal. foofu na lay tàmbalee indi yi nga xam ne taamu nañ ko lool ci weeru koor yi. mu ne bokk na ci yi nga xam ne daa feddaliku ci weeru ramadaan muy taraawiix, muy naafile yi def ci guddi yi. bokk yi ci gën a rafet nag naafile yooyu mooy 10 rakka ak 2 nga dolli ci benn muy witar. loolu nag nee na koo xam ne mokkal na alxuraan te amul ngànt day jàng la mën ci alxuraan ja mu dugg ci biir lim boobu. day jàng rek la jàpp ne ci moom mu dugg ci lim boobu muy 10 rakka ak 2 ak witar. nee na bu la neexee boo indee lim bi ba noppi nag moom limu rakka yi mu wax mën nga caa tekk lu la neex ci ay naafila ba baa fajar di fenk, ndax naafila moom lu mu gën a bari rek gën a baax. su ko defee nag nga jàng ci
lépp lu jàppandi ci yow ci alxuraan moo xam ci guddi yi wala ci bëccëg yi ndax loolu nee na am na yiw bu baree bare mooy daal naafila ci biir weeru koor daal daa bëgg wax ne daa bari aw yiw lool bu ko defee nag lim bu la neex rek mën nga koy julli ci ay rakka lu la jàppandi ci alxuraan mi ko ci jàng waaye nag lim bee nee na moo ci gën a rafet mooy fukki rakka ak ñaari ak witar ni ñu koy defee. nee na bokk na ci yi nga xam ne dañoo feddaliku ci weeru ramadaan mooy sàmmoonteeg julleeg mbooloo julli yëpp nga koy jullee ci julleeg mbooloo ma loolu nee na baax na lool waaye ci weeru ramadaan la gën a baaxee ak teewe jataay yi nga xam dañ fay tudde yàlla yooyu nag jataay yu bari la mel na jataay bi sëriñ bi di woote Tuuba wala jataay fulki yeeg yooyu yëpp majlisu zikr la yooyu nag nee na mat nay bari la teewe ci weeru koor bi bokk na ci ya baax ci weeru koor mooy topp say waajur sa yaari waajur daal nga gën leen a fonk gën leen a topp ci biir weer bi leen liggéeyal su fekkee ña ngay dund daal ca koor ga nga gën leen a mën a liggéeyal bu dee dañoo faatu it nga gën leen caa mën a ñaanal nee na képp koo xam daa teewee ab jataay ci jataay tudd yàlla yooyu ci biir weeru koor wi tam wax léegi ne jataay yu bari lay mën a doon yàlla dana ko bindal booy dem ci jataay bi ndëggu ya ngay dox ndëggu wu ne dëggu woo dëggu rek woo soqi rek mu bind la ca jaamu yàlla kat kataballaahu tabaaraka wa taala lahu bi kulli xadamin ibadata sana bu ëllëgee bis penc nag ca ron xaras ngay toog ca keroog xaras foofu ngay toog ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ab jataay daal jataay tudd yàlla yi boo ko teewee ci weeru koor bi yàlla dalay bindal booy dem ndëgg woo soqi rek jaamu yàlla kat boo liggéey nag nga bokk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toog ca keroog xaras ñu ne koo xam ne daa saxal julli yi muy julli ci weeru koor wa mu koy jullee ci julli mbooloo yàlla da koy defal kon ràkk bu mu julli rek ab dëkk ci aljana boo xam ne ci leer lay doon ñu ne koo xam ne daa topp ay waajuram ci biir weeru koor yi ci lépp loo xam ne am na ko rek maatanaan yaddu ko mooy loo xam ne am na ci wàllu wërsëgam rek mu bokk ko ay waajuram ci biir weeru koor wi yàlla da koy xool bëtub yërmande bëtub ñeewante te nee na kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy gàddul àjjanaam wa yakunu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kafila nee na bokk na ci yi nga xam ne daa feddali ko ci weeru koor mooy jigéen di sàkku ngërëmal borom këram ci weeru koor wi yooyu mu wax nag yépp baax na budul weeru koor waaye daa gën a feddalikoo ci weeru koor wi ndax nee na loolu jigéen ji bu ko defee day ci biir weeru koor wi dana ci amee yoolub ñaari sang yu jigéen yu baax yi di soxna Mariam ak soxna Asiya li yàlla doon lay gërëm jigéen ñi daal nee na weeru koor su farloo ci di ci wut bu baax ngërëmal borom këram di ko ci sàkku yàlla tiyaabay ñaar ñooñu la koy defal Mariam ak Asiya ak képp ku mel ne ñoom ñaar ci jigéen ñu baax ñaa baax wax naa kulli man jarat majrahuma min al muhsinaat dina bokk na ci yi nga xam ne daa feddali ko ci weeru koor nag mooy farlu ci faj aajooy jullit ñi sa kem kàttan di farlu di faj aajooy sa mbokkum jullit moo tax mu ne koo xam ne weeru koor day da caa faj aajooy mbokkum jullitam booy dox di faji aajooy sa mbokkum jullit yàlla dalay bindal jéego woo jéego rek mu bindal la ci juróom-ñaar fukki yiw faral la ci juróom-ñaar fukki ñaawteef mu ne am na xadis boo xam ne day wax ne yàlla dafa sàkk ay mbindeef yoo xam ne da leen sàkk rek ngir ñuy dox ci aajooy nit ñi di leen ko fajal nga xam nit ñi buñ jàqee seen xel naan yar ci ñoom rek ñu jawale jëm ci ñoom ñooñu la ñooñu nga xam ne bu ëllëgee moom dañuy mucc ci mbugalum yàlla ulaayika al aminuna min hadabillah
mooy ñi nga xam ne yàlla leen sàkk rek ngir ñu war a nekk di faj aajoy nit ñi moom bu seen bët xonqee rek seen xel ne yara ci ñoom ñu daw jëm ci ñoom làqu ci ñoom mu ne ñooñu nag ñoo ñuy mucc ci mbugalum yàlla. ne bépp farata boo xam ne it jox nga ko ci Ramadan te defe ko na nga ko war a defee ak doonte farata la sax mënta ñàkk yàlla dala cee defale wàccuwaay yëpp ko goreel ab jaam farata boo def rek day mel ni amaale nga tiyaaba ko goreel ab jaam fekk nag goreel ab jaam bari tiyaaba lool. farata boo defit ci weeru Ramadan day mel ne dañ ko day fulu juróom-ñaar fukki yoon ci budul Ramadan maanaam weeru koor yi boo ci joxee ab farata boo xam ne farata la ci yow mënta ñàkk taxawaayu juróom-ñaar fukk lay taxawee ci budul weeru koor bu ci weeru koor moom benn dong lay doon waaye bu dee weeru koor mu taxawaayu juróom-ñaar fukki farata. nee na weer la boo xam ne yàlla da cee dolli wërsëgu jullit bi dina koo xam ne daa fekk woor mu jox ko lu mu ndogoo daa mel ni rek goreel na ab jaam tiyaaba jooju la ci amee. mu ne Ramadan nag njëlbeenu weer ba yërmande la digg ba njëggal la mujj ga ak gore la ci sawara. koo xam ne daa fekk woor mu jox ko lu mu ndogoo ci biir weeru koor bi te lam ko jox na nekk lu lew loo xam ne moo ko fàgg lu lew malaayika dañuy julli ci moom di ko ñaanal ci guddi weer Ramadan yépp dañuy julli ci moom di ko ñaanal yàlla. Jibril it day julli ci moom di saafu xante ak moom di ko nuyu waaw yu saafixuhu loolu nag lu nekk nuyu boo xam ne zahir lay doon loolu la ko waxee wa kullu man aftara saayiman fi shahr Ramadan min kasbin xalaalin sallat alayhi malaayika layaaliya shahr Ramadan kullaha wa salla alayhi sayyidu Jibril wa yusaafihu alayhi salaam. ne bokk na ci li nga xam daa yàlla ci ki woor nag mu sàmm mooy cëram ci xeeti bànneex yeeg mooy yàlla yi di tàmbalee bu fajar fenkee ba jant so mu ne bànneex yi nag mel ne xeeti bànneex yi moom nee na bu jant sowee rek mu daganaat ci moom ci guddi ga daal mooy yàlla nag nee na moom dëgganul ca weeru koor wa dëgganul bu dul weeru koor daal dëgganul benn yoon moom mooy yàlla bu dee xeeti bànneex yi nag di tàmbalee fajar ba jant soo rek la lu dagan waaye guddi ga moom daana dagan. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor teroo weeru koor masaa teru rek day wax ñaan gi ñaan gu am solo la allahumma sallim ni li ramadan wa sallim li ramadan wa sallimhu minni wa sallim ni minhu wajalhu mutaqabbalan. ba tey nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne Ramadan daa mel ne mooy xolub at mi xol daal na mu amee solo ci jëmm mën nga ne weer yëpp at mi daa mel ne Ramadan bii mooy xol bi bu muccee rek léppi at mi mucc li ñuy waxee xol naa mooy buurub cër ya su yéwénee cër yëpp maas na yéwén. Ramadan ñen noonu la mel ci at mi su yéwénee rek su jëfi at mi lépp yéwén su muccee lépp mucc. teg na ci njariñ ne koo xam ne daa jàng suratul Fatih ci guddi gi njëkk ci weeru Ramadan yàlla dana ko sàmm ci at moomee. wa kullu man qaraa suratul Fatih awwala laylatin min Ramadan xufida fi dalika al-aam kulli. mu ne nag kii woor moom na farlu bu baax ci di gaaw a dog gannaaw bu ko wóoree ne jant sonn daal na gaaw a dog te yéexi xëdd waaye nag bu mu ne yéexi xëdd bul jàpp ne rek mën ngaa bàyyi ba ñuy nodd gu mujj ga wala sax bañ nodd ba noppi nga jàpp ne mën ngaa xéewlu déedéet na nga yéex xëdd ndax mooy sunna waaye day fekk nag guddi ga moom am na lu des ca guddi ga mooy am na lu des digg ak fajar fenk. nee na nag ki woor it nañ moytu feesal biiram ci ak lekk ak naan loolu leen nañ koy moytu sëñ bi waxoon na ci yeneen téere ya nañ ko war a moytoo moo tax mu ne ko fittinaa bi mu tilaayi batnihi taaman wa sharaban bul dem daal ba ne bu guddi jot rek nga ne la ma rawoon ci bëccëg ba lépp rek danaa ko fayoo. nee na ngay téye saw làmmiñ ci
xeeti wax yi amul njariñ yi loolu jubluwu ci fodool waxu jublu ci wax yi caaxaan ay jëw ak yu mel noonu ak jublu ci daal wax yoo xam ne moom wax yaaraam la ay jëw ak yooyu waaye da caa jublu rek mooy ay nettaleeg wax joo xam ne moom du am njariñ te nga téye sab gis nee na nga damm sab gis boo wooree nee na boo dee bay dog na nga ñaan gi muy allahumma laka sumtu bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu zahaba zamaw wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha allahu taala. dina bokk na ci am solo it booy tàmbalee dog rek nga njëkkee tàndarma maanaam nga dogee tàndarma loolu nee na bari na barke lool boo amee tàndarma su ko mut nga njëkkee ndox. nee na koo xam ne ba muy dog dafa njëkk tàndarma maanaam dafa dogee tàndarma rek kooku bu julleem nga des na ko ci yokkal ci tiyaaba 4 téeméeri julli bu julli ak julli day mel ne julli na 4 téeméeri julli. moo tax noonu man aftara ala tamrin ziida fi salaati 400 salaa. dina koo xam ne amul tàndarma nag day wut ñam mu saf suukar rek mel ne beñ yu saf suukar yooyu mu njëkki ko doge ko bu ko amee. mu ne kon nag lépp loo xam ne sunna si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam na ngeen ca farlu bu baax a baax waa di ko tolloole di ko matale. lépp loo xam ne bidaa seytaane la ngeen wattandiko wan koo ginnaaw. daal koy tëjee ne yàlla nu yàlla gindi ñun ñëpp awalañ ci yoon wa nga xam ne ku ci jaar rek danga texe goo xam ne ak texee di du jot ak mukk. moom la ko tëjee hadaana allahu taala wa iyaakum siraata alladina saidu saadatan la shaqawata baadaha abada amin ya rabbal alamin. li nag lu mat a bàyyi xel la li ñuy wax nii mooy ab jullit moom rawante na ab murit dafa war a jéem a màng weer wi tuub digganteem ak boroomam yéwénal digganteem ak moroomam di jéem a dabaatal la mu ca mën a dabaatal ci mboolem xàq yi nga xam ne dox na ci diggam ak doomi aadama yi. ci kaw loolu day seet ba mu kàllafee ak léegi ndax amoon na fi julli gu ko raw te julli wu ko woon wala julli goo xam ne da koo julli woon te sart ya matut wala asaka joo xam ne joxewu ko woon wala xàq jaamur niki ay bor wala sàggane ay waajuram wala ay njabootam yooyu yépp yu mat a bàyyi xel la mu seet ko jëm koo dabaatal bu baax a baax ci weer wi. bu amee bori julli la gën mooy naafilay koor ga na ko bàyyi ba fay bori julli ya moo gën a farataw muy naafila. bu dee koo xam ne am na ay bor lam war a saraxe wala lam war a joxe addiya wala yooyu na ko faye bor ya moo gën ca moom moo gën jamono yooyu. ndax jullit bu ne daa war a xam bàyyi xel ne li fekk defut farata yi ba mat yi nga xam ne dañ ko sopp ay naafila la loolu bu koy defit coono kase dong la koy jural. waaw ne addiya ji ngay joxe saraxe yooyu bu fekkee da nga am ay bor ya dañoo jiitu. waaw léegi nag li fekk ne defoo farata ya jiitu moom ya ñu soppaat ya ngay def moom ay coono ay kase rek lay doon. ba tey jullit bi rawatina taalibe bi nay farlu bu baax xeer ci la muy doge ak la muy xëddi ak la muy jëfandikoo lépp doon lu lew ndax Sëriñ Tuubaa dafa diisal lool jëfandikoo lu lewul mbaa lu lënt ba wax ne kuy jëfandikoo lu xaraam du mën a jëf luy jariñ ci àllaaxira ne kuy lekk lu xaraam faw muy jëf lu xaraam kuy lekk lu lënt it faw muy jëf lu lënt te itam xam-xam ak jaamu yàlla du amal nit ki njariñ li fekk ma ngay jëfandikoo lu xaraam. loolu nag lu mat a góorgóorlu la lu jafee mucc la ndax lu bokkul ak sàcc ak fabloo moomu mënee suta ñàkk jaay wala jënd jaay gën xam ne mënee suta ñàkk wala liggéey leneen te yëpp des caa war a seet lañu sañ ak lañu sëjut muy yoon yi nga xam ne moom moo ca dagan ak ya ca daganut
kon na jullit bi fexe ba xam mbirum jaay ak jënd, fexe it ba xàmmee lu xaraam ak lu lew ak lu lënt, te fexe ba am sàmm bu baax ba du jege dara du ay. rawante ne taalib Sëriñ Tuubaa na xam ne sëriñ bi nee na maam Cerno Birahim waxal ma dongo yi bu ma kenn indilati dara te fekk mu amee ay bor, ndax yàlla xisaab na ma ba noppi te bëgguma muy xisaab kenn te fekk la mu ma daa jox moo ko waral. te itam nag ñuy fàttaliku li sëriñ bi wax ne bokk na ci lu araam nga jug di laaj te fekkul nga loru bu wér-wér. waaw te loru moo di ñàkk njël, mooy loo mënta dunde nii yàgg sa njaboot, ba ñàkk loo sol te amoo mel ni fexe moo koy fexe. te am na ñoo xam ne dañoo far def laaj muy seen métier, te boo leen joxul kat ñu teg la ay baat yu ñaaw. ñooñu dañu daal di boole yaar yu xaraam, muy laaj ga ñuy laaj te sax xañ na dañ ko métier woo rek waaye loruwun, loolu araam na, ak baat yu ñaaw yañ la ciy teg boo leen joxut. ñaan moom lislaam da ko gàññi lool, da koo bañ lool rek ñaan di war di ñaan. am na ñu tàgg ci alxuraan moom ne lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillah la yastatiuna darban fi l ard yaxsabuhum aljahilu agniyaa min altaafuf taarifuhum bi siimaahum la yasaluna annaasa ilhaafa. ñooñu tàgg na leen lool ci lu ñu ñàkk-ñàkk, lu ñu loru loolu leen gis ñuy ñaan nit ñi ka topp ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne koo xam day ñaan nit ñi dañ laaj seeni alal waaye loruwut, daa bëgg a bari la rek moo tax muy laaj, kooku de moom daanaka na xam ne bu ko nit ñi joxit ay xal ci jahannam rek lañ koy jox. daa mel ne da koo waxee sax ne fa innama yasalu jamra jahannam, daa mel ne daal ay xali sawar lay laaj, mooy lañ koy joxit nekkul lu baax ci moom ak doonte ñam koy jox. am lu waxaat ne man saala wa indahu ma yughni fa innama yastakthiru min naari jahannam, ko xam day laaj te fekk am na lu ko dee sëkk daa bëgg a bari la rek, kooku na xam ne daanaka ci sawara jahannam rek lay sàkkoo bari la, mooy moom lay laaj, jahannam lay laaj. am na benn xadis bu Az-Zubayr ibn Awaam nettali yonent bi ne kenn ci yéen daal wut ak buum dugg ci àll bi di taxan di ko takk ci ginnaawam di ko jaay ci suturlu moo gën muy ñaan nit ñi, moo xam may nañ ko moo xam mayuñ ko. am na fu waxaat ne it wala fataha abdun baabu masala illa fataha allahu alayhi baabu faqr. nit ki saa yu ubbee buntub ñaan rek nga xam ne ñaan rek li def métier yàlla da ko ubbil buntub ñàkk du am. Xawf ibn Malik wax na ne sax daa bokk ci yi nga xam ne dañ cee jaayante yonent bi ba ñu dugg ci lislaam mooy bañ a laaj nit ñi seeni alal. xadis bi daa xaw a gudd waaye ba mu nettali ne dañoo tàllal suñu yonent suñuy loxo yonent bi ne ko yonent bi ñi ngi jaayante ak yow, ne ko nag da nga ñuy wax ci lan la ñuy jaayante ak yow sart yi. yonent bi ne leen ngeen jaamu yàlla te bañ koo bokkaale dara. daal di wax baat bu suufe, baat ba mooy wala tasalu naasa shay'an, te bu leen laaj nit ñi dara. xaw ne nag loolu nag gis naa nag looloo tax ma gis nag yenn ci saxaaba yi ñoom bu ñu yoroon aw yat ba mu rot sax ñu romb koy dox duñ ko wax ne ko jottali ma lee, dañuy wàcceel seen bopp faral ko seen bopp. kon ñaan moom laa mel lislaam da ko bañ lool ngàññi ko lool. bokk na ci it xadiisu Hakim ibn Xizaam boobee. Xizaam day nettali ne damaa ñëw ci yonent bi laaj ko mu jox ma laajaat ko mu joxaat ma laajaat ko mu joxaat ma. mu ne ma Hakim alal ji ngay laaj de moom daa neex lool ci xol, neex na lool waaye nag koo xam ne da ko wuti rek ci xel mu dal ak teey bakkanam
toog rek ba maanaam wute ko xel mi dal ba yàlla jox ko ci law ko ci soob loolu yàlla da koy barkeelal koo xam ne xët-xët la ko wute ak fexe rek maanaam xët-xët ak di laaj ak lu mu fexe ba am rek la ko wute kooku yàlla da ko dul barkeel di def lu mu ci am rek du ko doy këllati ya'kul wala yashba day mel ne kuy lekk te du suur daanaka it nag loxo bi féete kaw di joxe moo gën loxo bi féete suuf di nangu saxaaba yi nag ñoom dañoo li ñuy wax digg ak topp ñoom dañ koo mënoon lool wala ñu wante masa wax dara rek ku daal di jëfee ci anam gu yéeme ndax Hakim yi ba ko yonte waxee lii daa waat ne yonte bi de gis naa ci yàlla mi la yónni ne duma laajati kenn dara ba may sàngoo suuf mooy génn àdduna nga xam ne boobu yonte bi jógee sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar nekk xalifa daana wax Hakim mi bëgg koo jox dara ci yi nga xam ne jullit ñëpp koy war a séddoo waaye day bañ du ko nangoo jël bi fi Aboubacar jógee it Omar toog nekk xalifa yi noonu la daan def bu ko Omar masaawoo di ko jox dara du ko nangoo jël nga xam ne Omar day mujj dajale jullit ñëpp ne leen maa ngi leen seedeel ne daal Hakim mii li ma warloo ak moom jox naa ko waaye moom moo ko nangu te jël waaw